yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. La grande dame Mohamed la ilaha illallah le maire Guet Gaye kookoy commissaire rek namatuma ci mbay de la ilaha ana Bakkan Seck Absa ndeysaan nee na ci kanam laay toog Absa nee na ci kanam laay toog ci wetu Dame Seye Ba Serigne Pape Seck Touba Couture Serigne nee na Seck ànd ak soxna ak Kaba Cissé Bey sax yaa nga la may barke Rasulullah jëri ñaari yoon ah Zale ngi jël may mi ngi xool c'est obsesité mu ni ko taaj di jëm a ñëw di jee defar dëkk baa ko gën te loolu ci lay dox moo tax ñu ñëw accompagner suñu frère bon ay ci nag bu dara sedd dañ lépp yëngu ñu leen di may monsé bi di ko may ma chérie dama fi bàyyi te ay chérie sax ko nu may def ah chérie Paa ba ngi fi ah Ramatoulaye ah bon aja de la Convergence pour la démocratie et le développement de l'Occident est un moment politique qui soutient l'action du président de la République, son Excellence, le président Macky Sall. Vraiment, la finale a été impeccable. Nous avons assisté à une
Maintenant, quelles sont vraiment vos réalisations que vous serez Bon, vous savez que présentement, nous travaillons en équipe. Depuis plus de 9 mois, nous avons fait le tour des villages de la commune de Guédel. On a recensé les différents problèmes et les différents défis de la commune. De ce fait, avec l'équipe, nous allons mettre en place un programme qui est un projet de société qu'on va soumettre à la population de Guédel. Et une fois que ce programme sera sanctionné positivement, nous comptons faire beaucoup de réalisations dans le domaine du sport, dans le domaine de l'éducation, dans le domaine du social et dans d'autres secteurs qui relèvent de notre compétence. Non, c'est notre projet numéro 1. Mais vu que ça ne l'est pas de nos compétences, ce que nous pouvons faire, c'est d'interpréter directement l'autorité étatique, autrement dit l'autorité centrale, à savoir le président de la République Macky Sall, pour que ce dernier puisse prendre en charge ce problème qui date depuis plus de 30 ans et qui est le principal problème de la commune de Guédel. Parce que j'avais l'habitude de le dire et je vais le réitérer. Vous savez qu'il y avait au carrefour du site Saloum, il y avait entre Gaoulé, Gossas, Diourbel, Kaolack. Donc si cette poisson est réalisée, vraiment ça va faciliter le commerce, ça va faciliter l'intégration, ça va contribuer au développement de la commune de Guédel. Et dans le monde de la sécurité, oui, c'est vrai que les gens vivent dans l'insécurité, mais actuellement le président de la République est en train de faire des efforts, à savoir la sécurité de proximité. Aujourd'hui aussi, il y a des projets de construction des brigades d'intervention au niveau de la gendarmerie qui sont prévus. Et de ce fait, nous espérons que d'ici l'année prochaine, ça nous déciderons de proposer des sécurités que nous connaissons. Maintenant, c'est grâce à la CND que vous connaissez le programme de effectivement, la CND a largement contribué à la victoire des financements du président Macky Sall. Parce que à 6 mois avant les élections, on a fait une tournée dans tous les villages de la ville, on a sillonné, on a échangé avec les populations, on a échangé avec aussi les réalisations de son excellence du président Macky Sall, on a échangé aussi avec les projets que le président de la République a pour les communes, à savoir son programme de PIDC, le programme du développement communautaire, qui consiste à doter les villages des communes d'eau, d'accès à la santé, d'accès à l'électricité, des enclavements. À travers ces réalisations-là, on a été convaincus afin qu'il y ait plus de avec un taux de participation de plus de 62%. Ouais, là je l'ai dit et je le réitère, nous sommes dans une république où on ne peut pas être le ministre de l'État général. Chacun doit contribuer à la construction de notre cher pays de Sénégal et chacun doit faire tout pour être public. Mais se positionner ou bien se créer pour des postes de ministre ou bien de directeur, donc c'est pas ça l'essentiel. L'heure est à la mobilisation, l'heure est à la concentration, l'heure est à la prise de conscience afin qu'on puisse attaquer directement les véritables problèmes qui y a avec notre cher pays de Sénégal. Présentement, à l'agriculture du vous pensez que le gouvernement de la République va passer le plan de toute façon, on est en train de faire notre maximum, on est en train de travailler. On est à 10 mois des élections, le président de la République va compter sur 3 choses. Non, on est confiant à 100%. Parce que le président de la République a un bilan à défendre en 2019. Le président de la République a un appareil politique fort qui lui permettra de passer au premier tour. Et au-delà de ça aussi, le président de la République a fait beaucoup de réalisations au niveau local et au niveau central. Donc, nous sommes confiants et nous espérons que le président de la République va passer le premier tour avec plus de 52%. En tant que l'entrepreneur, vous ne pouvez pas terminer sans remercier Bon, en tant que président de la CND, je remercie toute la population de Québec qui a répondu favorablement à cet appel. Nous avons assisté à une très belle finale, tous les amis, les partenaires, la presse, tout le monde était au rendez-vous. Bon, je ne peux pas terminer sans le dire encore, mais c'est vraiment de présence qui me au cœur. Merci encore, merci infiniment, merci encore. Est-ce que vous avez véhiculé un message à véhiculer ou à lancer à l'endroit du chef de l'État ou de la communauté? Le seul message qu'on a lancé à l'endroit de son excellence de président, c'est la réalisation. Nous sommes à
nag c'est ça la loi du football vraiment am na solo. léegi seen bët su ma jëlee mairie bu Ndiabel ba suñu ko jëlee rek parce que dañuy travail ci dañuy liggéey ci équipe bi wër na dëkk yëpp am na ay diagnostic yoo xam ne def nañ ko pour xool jafe-jafe yi nga xam ne moom la village yi am loolu dañ koy def ci benn programme su nekk population bi population de Fale am confiance sax ñu bari bu boobaa programme yi ak projet yi ñuy jéem a taxawal mu jëm ci wàllu santé jëm ci wàllu njàng jëm ci wàllu éducation jëm ci wàllu sport jëm ci wàllu environnement ak yeneen secteur yoo xam ne askan wi soxla na incha allah. léegi ci wàllu yoon mooy jafe-jafe bi nga xam ne ku nga xam ne nag askan wi ñoo ngi koy jooy ñu dund di ko jooy moo tax ci loolu dañuy interpellé président de la République ne ko Ndiabel centre la ci Carrefour la nekk diggante Gossas Diourbel Fatick Kaolack tey jii bi fi defee yoon boo xam ne yoon bu baax dafay faciliter transport bi dem déplacement bi mais aussi commerce bi économie bi dafay gën a développé donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la moom ñàkk nañu koy wax président de la République vraiment bu jàpp bu baax a baax a baax parce que commerce boobu defaroon nañu ko waaw Ndiabel am na jafe-jafe sécurité waaye depuis loolu aussi ak liggéey bi nga xam ne am na ko ci sécurité de proximité bi nga xam ne président de la République mettre na ko en place ñun ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax aussi président de la République am na benn programme boo xam ne dina fexe commune yu bëri am des postes de gendarmerie nga xam ne 2018 2019 ñuy dundee ko biir suba nii nous aussi au niveau de la commune il faut que gars yi organiser aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune bi mettre en place benn politique de sécurité de proximité boo xam ne dina mën a permettre yenn càq yi nga xam ne ci wàllu góor la ak yeneen ak yeneen dina gën a wàññeeku loolu daal aussi nekk na loo xam ne doo am solo te ñu ngi président ba jàpp élection législative yi ñu ngi nekk pour participation bi li fi APR am na solo. li fi APR am aussi parce que loolu bu amee dafa am ay ndaw yu takku liggéey dem ci askan bi di wax ak ñoom défendre li nga xam ne président de la République Macky Sall liggéey na ko ci dëkk bi ak li nga xam ne c'est un projet la ndaw ñi nekk ci dëkk bi am ko te askan bi gis ci seen bopp loolu bokk na ci sabab askan wi Ndiabel élection yi ba tey Macky Sall baax a baax dañ koy def plus de 95% avec taux de participation boo xam ne ëpp na juróom-ñaar mu nekk loo xam ne lu am solo. élection présidentielle yi fukki weer ak juróom-ñett gis nga ñoom ñooy seen bopp loolu nit ñi ci gën a incha allah am nañ ci yaakaar bu baax wër nañ suñu bopp ndax ñett mbir yi tax ñu gagné pour ñoom am nañ appareil politique boo xam ne bu fort bu suivre autour du président de la République ñaari ba président de la République am na ay réalisation yoo xam ne def na ko yoo xam ne askan bi gis nañ seen bopp ñetteel bi am na yeneen projet ak yéene yoo xam ne tey ndaw yi la ko ndaw yi seen bopp ñoom ñoo tax mu muur ko bi nga xam ne li ñu naan l'emploi des jeunes et le financement des jeunes et des femmes pour le programme du budget de 2018 kon loolu yaakaar naa ne ñëpp ñu ko boolee am nañu yaakaar ne mën nañu jàll bien le en 2018 incha allah ñu fekk bu baax. kàddu dénkaane ak cant. kàddu sant waa ji amul seen te yàlla moo am seen te bu ma wootee ne ñëpp ñu bàyyi si dëkk nga fekk si ma may jàppale xam sama vision bi nga xam ne am na ak commune bi ak ci département bu Kaolack li ma ciy fekk kon loolu nekk na loo xam ne lu am solo la xam ne bu baax a baax di leen ñaan ñu gën a góorgóorlu rek gën a sóodewu jàppale président Macky Sall jàppale li nga xam ne aussi mooy Ndiabel pour que Ndiabel mën a avancé bokk ci dëkk yi nga xam ne dëkk yi yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer